ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli qarmin ila laxmil ida qorimi mu ni ka annama dafa mel ni addiinu diine jiidi diine lislaam dayfun gan la goo xam ne xalla wàcc na xalla yaani nazala wàcc na saaxatahum seenub ëtt ñoom noonu yooyu wàcc na ci ëttub saxaaba yooyu bi kulli qarmin ànd ak bépp jàmbaar qarmu mooy sujaa mooy jàmbaar arab nag day wax ni batal wala li ñuy wax batal mooy koo xam ne jàmbaar la moom it batal bu ko arab waxee lim ci namm mooy koo xamante si ni bépp makaayit bépp pexe ci xeex boo indi bu ne moom xam na nam koy yàqe kooku la ñuy wax batal ci arab mooy sujaa mooy qarm gi bi kulli qarm bi kulli baagi ci nekk baagi albaau bi maanaam maa yaani bi kulli qarmin ànd ak diine moo wàcc ci ëttub noon yooyu waaye lim àndal mooy bépp jàmbaar qarm mooy bépp jàmbaar boo xamante si ni qarimin ku buun la mooy ku soxla aw yàpp namm aw yàpp am nammeel ci aw yàpp lool lañu wax buun ila laxmil ida la mu buun nag ma nga buun jëm ca la nga xamante si ni mooy ndawaluk noon ya la arab xamoon mooy su la nit gane see danga koy jox ñam wa mu gën a bëgg kii nag lu mel noonu la misaal fi mel ni ñoom dañoo gane si jamono mu jox leen la nga xamante si ni moom lañ gën a bëgg te mooy ndawaluk la nga xam ne mooy noon ya lu mel noonu misaal moom la fi indi waaye lim bëgg a wax foofu mooy diine dafa mel ni genn gan gu wàcc ci ëttub noon yooyu waaye la mu àndal mooy jàmbaar yoo xamante si ni ña nga xiif lool ndawaluk noon ya moo tax mu ni la ka annama diinu dafa mel ni diine yi lislaam dayfun gan la gu xam ne xalla wàcc na saaxatahum seenu ëtt ñoom noon yi bi kulli qarmin ànd ak jëpp jàmbaar joo xam ne qarimin ku buun la ku namm la ila laxmil ida jëm ca la nga xamante si ni mooy ndawaluk noon ya yajurru bahra xamiisin fawqa saabixatin yarmi bi mawjin min al abtaali multatim nee na yajurru muy betti yaani muy toppante bahra xamiisin géejug lël géej goo xamante si ni noona muy dalante loolu la ñuy wax géejug lël mu mel ni lëlub xare arab nag lim xamoon xamis wala muxammas bu ko arab waxee ci li nga xamante si ni mooy ab armée boo xamante si ni waaj na ba jekk teg point yi mu war a teg yépp alxamis suñ ko waxee ci ab xare mooy nag armée bu rëy li tax ñu koy tuddee xamis wala muxammas mooy armée boo xam ne day séddalikoo ci muqaddimatul jays mooy koo xam ne ñuy ne ca kanam maymanatul jays am parti boo xamante si ñooy nekkee ndeyjoor maysara mooy parti bi nekkee càmmoñ bu ñuy wax mu axira mooy parti bi nga xam ne ci ginnaaw la ñuy nekke wala sax danañ leen tuddee saaqa mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ca ginnaaw mel ni dañoo jiital jays bi topp ci ginnaaw jays bi ne seen karam noonu la wax mu axara wala saaqa mu waxee qalb mooy ci digg xare ba fala kilifa ga nag baaxoo di nekk ka jiite jays ba ca qalbul jays la baaxoo di nekk ñëpp wër ko xam ne ñeenti kii dañ koy wër mu ne ca digg ba xaaj ba ca digg ba loolu la arab doon baaxoo naan muxammas wala xamis moo tax mu ni la ye juru day beel day detti baxara xamisin géeju lël géej goo xam dafa mel ni lëlub xare armée
ñu ne fawqa saabihatin ci kaw ay fasinaaru góor yoo xamante si nii yu gaaw lan. saabiha mooy saabix mooy féeykat, saabiha mooy féeykat bu jigéen. lim ci namm mooy arab baaxoo na di tudde aw fas wu gaaw nga xam buy daw day tàllalu lool li nga xam ni kii féey noonu lay tàlluloo ca biir ndox ma. nee na nag ñoom dañoo nekk ci lëlub xare boobu waaye ne ca lan fawqa saabihatin ci kaw fasinaaru góor yu gaaw a gaaw ba nga xamante si nii mang leen di nuróole ko xam ne na muy tàllaloo bi fii noonu lañu tàllaloo ci seen daw ba. nee na yar mi géej googu di sànni bi maw jin ci ay duus. lim ci namm foofu mooy jàmbaar yooyu ne ci kaw fas yi ñoom ña ngay sànni seeni fett ak seeni jaasi muy dal ña nga xamante si nii mooy noon ya. mooy sànni nag lan la géej gi sànni bi maw jin ci ay duus yoo xamante si ni multatimin ma ngay dalante. waaw multatim mooy di pesante dalante ñoo xam ne ngay def iltitom ak seeni noon di dalante ñoom noon yooyu. lan lañuy dalante mu leeral loolu minal abtaali dalante ga min googu minul bayaan la min guy leeral la. minal abtaali lañuy dalante mooy jàmbaar yooyee ñoom ñooy dalante ak seeni noonu. waaw abtaal comme niñ ko waxee woon sànq arab lim ci xam mooy koo xamante si ni jàmbaar la ba lépp loo indi ci pexe xeex mu xam nu mu koy yàqee yani batal. waaw mooy koo xamante si ni tabtulu indahu makaayidul xarbiya bi xaytu laa nalamu ayna yuuta nga xamante si ni duñ xam waa ji nu mu def ba yàq mbir mi sax waaye moom lu ko dikkal ci pexe xeex mu xam nam koy yàqe. loolu nag naan la leneen la ñoom lay nuróoleel ak genn armée boo xamante si armée bu ñu waajal la defar ko. ñooña nag toog ci ay kaw yi mook nekk ci ay kawi fas yu gaaw bam leen yu nuróole ku tàllalu noonu muy tàllaloo buy féey ca biir ndox ma nga xamante si ña ngay sànni seeni fett ak seeni jaase ak seeni guntux noon ya waaye di dalante ak noon yooyee ca toolu xare ba. loolu la lay wax nee na yay jurru ma ngay topp baxra xamisin lañu topp lool lan la ñoom baxra xamisin géeju lël te mooy géeju xare boo xamante si ni ña ngi ko préparé ba mu am juróomi wàllam yooyu mu war a am yépp. waaye ña nga ne it fawqa saabihatin ci kawi la nga xam ne mooy ay fasinaar yu góor yu gaaw ñoo xam ne yar mi ña ngay sànni bi mawjin ci ay duusi géej. lim ci namm mooy ña ngay sànni lépp luy seeni ngànnaay yu ñuy xeexe waaye multatimin di dalante waaye ñay dalante ga minal abtaal yi la koy def mooy jàmbar yooyu nga xamante si ni ñoo ne ca toolu xeex ba di dalanteeg seeni noonu. min kulli muntadibin lillahi muhtasibi yastu bi mustasilin lil kufri mustolimi. nee na min kulli googu badal la ci minal abtaali gee ko jiitu nga xam min kulli muntadibin bépp wuyukat boo xam ne wuyu na woote bi yàlla. moo tax min kulli muntadibin lillahi ma nga lislaam jooju ma nga ko wuyu ka ko wuyu mooy bépp wuyukat boo xam ne dafa wuyu woote bi yàlla kookaane ca biir xeex boobee. muxtasibin di sàkku di def ngir yàlla. muxtasib bu ko arab xelim ci nam mooy ko xam ne day def ngir yàlla. man saama ramadana imanan wa ihtisaban comme na ko sallallahu alayhi wa sallam waxee. nee na jëpp wuyu woote bi yàlla jooju moo ne ci si xeex ba waaye muxtasibin di def ngir boroomam. yastu nee na muy songu bi mustasilin lil kufri waaye la muy songe jëfandikaayu xeex la. mustasil lim ci namu bi alatin mustasilin lil kufri muy songe arme boo xam ne xeexakaay boo xamante si ni luy dañal ak
yéeféer bam jeex tàq la. mustasil bu ko arab waxee, bu la arab ne istasaltu shay'a mooy adalahu min aslihi, mooy dindi na ko ba mu set, dara desu fa. niki koo xamante si ni bu ñëwoon dagg ak garab bàyyi fa reen ya mën na am mu jebbiwaat mu saxaat, waaye su daggee garab ga pare buddi reen ya, loolu mooy istasala shajarata min aslihi, yani azalahu min asli, dindi na ko bam set wicc. ñoom nag la nga xamante si ni moom la ñuy songe mooy arme, ngànnaay yoo xamante si ni day deñal kufr ak weddi ba mu set wecci mustalimin di leen alak. mustalim moom mi ngi bawoo ci istilaam, mooy al ihlaak, ay alak. moo tax mu ni la min kulli muntadibin lillah, xeex boobee ñooñu nga xamante si ni ñooy jonjoog yéeféer ya, ñooy min kulli muntadibin la mooy ñëpp ña nga xamante si ni wuyu nañu wooteb seen boroom, muxtasibin di def ngir yàlla képp tax, yastu ñuy songu seen noon yooye bi mustasilin lil kufri ci jépp ngànnaay loo xamante si ni dana fi dañal ak yéeféer bam set wicci wicci, mustalimin di ko alak ba mu alku. xatta gadat millatul islaami wahiya bihim min baadi gurbatiha mawsulata rahimi. nee na xatta gadat ba mu mujj millatul islaami diiney islaam. milla nag buñ ko waxee diine yépp dugg nañ, kon foofu idaafatul aam ala al axas la def, mooy lidaafa loo xam ni lu ëmb lépp la, mu jël ko boole kook loo xamante si ni lenn la. waaye lim bëgg a wax foofu mooy ku ñu wuyu sil yàlla ñooñu di def ngir moom, nenañ ca loolay ñuy def. xataa gadat ba mu mujj millatul islaami diiney islaam, wahiya bihim ci seen sabab ñoom, min baadi gurbatiha wahiya bihim ci seen sabab ñoom, mawsulata rahimi mu nekk lu ñu jokkuk mbokkam, mu nekk loo xamante si ni doonatul loo xamante si lu ñàkk xam la, waaye lu ñu xam la ba ku ne bëgg a jokkaloo ak moom. min baadi gurbatiha ginnaaw ak doxandéemam, ginnaaw ba mu wéetee. sallallahu alayhi wa sallam wax na ni badal islaam gariba, islaam ci wéet ci doxandéem la doore, waaye nee na tamit wa sa yahuudu gariban, dana dellu ci wéetam googu. waaye nag nee na fa tuuba lil garaba, ajjana jooje ñeel na ña nga xamante si ñooy doxandéem ya, ñu ko téye ginnaaw bu ko ñëpp bàyyee bañ a bàyyi. noonu nag la lislaam demee woon, waaye saxaaba yooye ne ca wuyu si ko, ne ca di ko xeexal ba mu dikk doon loo xamante si ni lu ñu jokku la, ñëpp dugg ci, kenn ku ne di taxawal charte yag ya ca war yépp, waaye mu dekk loo xamante si ni ba tey it ku ne ngi bëgg a jokkal ak moom, saa su ne nit ñaa ngi cay dugg. moo tax mu ni la nenañ ca loola xataa gadat ba mu mujj millatul islaami diine islaami, wahiya bihim ci seen sabab ñoom ñooñee ko wuyu di ko xeexal, mawsulata rahimi mu nekk lu ñu jokku ak mbokkam. rahim mooy ak mbokk ñu ñu jokku, min baadi gurbatiha ginnaaw ba nga xamante si ni doxandeemul woon na lool. makfulatan abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. nee na mu nekk makfulatan di lu ñu yor, bu doon gone ni ko xamante si ni yor nañ ko, abadan ba faw, minhum ci ñoom saxaaba yooyu. mu am nag la nga xam ni bi xayri abin mooy gën ci baay, wa xayri baalin am gën ci boroom kër, ba nga xamante si ni falam tay tam ñàkkul baay. ñàkkul baay arab day wax te imal waladu mooy ñàkk na baay, ci la wala yatima ci la yatim jóge.
mu ni ñàkkul baay walam taimi ñàkkulit boroom kër mi ngi jóge ci amatil mar'atu taim mooy ñàkk na boroom kër taim mooy ku ñàkk boroom kër ci la ayim wa ankixul ayaama takk leen ñooñu nga xam ne yoruñ boroom kër. waaye li mu bëgg a wax foofu mooy bu doon gone saxaaba yi xeexal nañ ko ba nga xamante si ni moom abadan mukk ñàkkatul ku ko yor moom diine ji am la nga xam ni mooy gën ci baay waaye am ci gën ci boroom kër ba nga xamante si ni du ku ñàkk baay waaye du ku ñàkk ku ko yore du ku ñàkk boroom kër moo tax mu ne tani mu ni la makfulatan abadan nekk lu ñu yore garde ko wattu ko ci na mu gënee minhum ci ñoom saxaaba yi bi xayri abin mu am la nga xam ni mooy la gën ci baay wa xayri baalin am gën ci boroom kër walam tayitam ñàkkul baay walam taimi te ñàkkulit boroom kër.